bete épisode 22 salaamaaleykum kër Issa Ndiaye mbaa xam ngeen na toj na ndax xulóog baa xeex ba Dakar naase na mel ni fi ñu wis poobar doomi Bokar Jeeg Aïssata Kane di sa liggéey ba toj na balaa ñu ñëw ci yaatal gi ñu ngi lay demande nga abonné ci chaîne bi bu nekkee abonné ko bës cloche notification bi loolu dina waral bépp vidéo bu ñu dugal nga bokk si ñu koy njëkk a gis gars yi aimé vidéo bi nga may ñu ay kër ci commentaire yi mais gars yi 50,000 personnes wala 60,000 personnes wala 100,000 personnes yi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre abonné yu bëriwul de lu toll ni 60,000 personnes wala 100,000 personnes ñu ngi ñuy suivre te abonné yi matut sax 5,000 abonné gars yi maximum abonné waaye gars yi jàpp leen ci nag ku ne xam ne nag doole jën ndox la mais man yéen samay doole en tout cas daal képp koo xam ne abonné nga ci seen maa ngi lay ñaanal balaa déwén ci heure bi yàlla na nga yokk ba yëg ne yow mi yokk boo bëggee dem màkk tamit balaa déwén ci heure bi yàlla na nga dem màkk la fekk ma ñaanal la rek parce que la ma ñu barke moom yàlla rek moo ko xam en tout cas ku wax amin daal ñaan gi yàlla na daal sa kaw ngeen dugg ci commentaire tamit ngeen may ñu ay kër ngeen bindal ñu amin acca ñu ñëw ci analyse maam bu jigéen seet na xale yi di Juma Caam ak Jeynaba Tall waaye balaa mi tam foog xam nga ne foog mu jël wàllam ndax avec mère Issa Ndiaye foog mu jox ko li nga xam ne moom moo nekk wàllam ci nag bi foog mu jox ko ndawtal waaw kii mère Issa Ndiaye nag daal di ko attaqué daal di ko xamal na ko bëgg mos tànk bëri fii parce que xale yi boo leen mayee ba pare da nga leen di bàyyi ñu ñëw sëy si man nag d'accord ma ak mère Issa Ndiaye ndax day baax léegi-léeg seen maam wala seen yaay ñëw seet seen toogaay ñaax leen comme ni mu ñaaxee xale yi wax dëgg fi yàlla daf na acte bu rafet ñëw seen fekk niñ toogee mu ñaax leen kontaan si ñoom daal leen conseil xam leen ne néegu sëy moom amul bu ci neex yëpp a naqat yi waaye da ngeen def rek mooy muñ góorgóorlu di faral di dem di wàcc di waxtaan ak mère Issa Ndiaye mais nag mère Issa Ndiaye mi maam bu jigéen nga baal ma de mais mère Issa Ndiaye moom kenn mënu ko dàkk parce que moom gaynde ko déggul jet la en tout cas daal acte bi moom rafetlu naa ko trop ndax seet yi nga xam ne seet na ko xale yi dina tax xale yi gën a defarwaat dina tax xale yi gën a am yaakaar ci seen sëy waaye dina tax xale yi gën a ñeme ci seen néegu sëy yi moom nag ba mu fa jógee moom nag dafa daal di toj kaas yi dafa leen lu wutali kër maam koddu dam fekk maam bu góor foofu ak maam koddu xamal ko ne carrément ne ko dama dëkk si comme na leen ko waxoon ci bande annonce bi rek dëkk si na ba pare moom nag ñëwut yendu si dafa ñëw pour dëkk si ndax nee na maam bu góor wax ma ci kaw laay dëkk wala ci suuf sama bagage yi mu ngi nee di ñëw waxal gars yi fan lañ koy dugal wala nga bëgg nga dem jàppale leen gis nañ tamit maam bu góor mu mel ni ku jënd glace ndax xam na ne tey moom daanu na moo taxit mu daal di mel ni ku jënd glace ndax maam xuja mi fi mu toll nii moom dafa mel ni gaynde ku fépp nag en tout cas moom Père Ndiaga Goyane bàyyi na mu sedd ndax gis nañ maam koddu di wax naan kër gi nag man ma fi nekk ak maire bi waaye Père Ndiaga daal waxul leen lu leer dafa mel nii daal man ragal naa maam bu jigéen daal di jël ci suuf wala mu jël ci kaw daal moom fii la fas na dëkk si xamal na maam bu góor na ko dëgg fa yàlla fii laa ñëw pour dëkk si parce que kër gi biñ koy fondement ba bis ni ki yàlla tey man maag yow ñoo fi nekkoon di sonn te kër gee ngay wax kër Juma Caam la du sama kër maam bu góor nag neexu ba neexut mais yaa yàgg wax ne kër gee kër Juma Caam la kon maam bu jigéen nag moom it ndax day bokk ak maam koddu kër gi wala du bokk ak maam koddu kër gi en tout cas daal moom di ci kanam rawul ba mais nag maam bu jigéen man ragal naa nag maam koddu mii jonge gi nga xam ne jonge na ko nii doy na waar de maam koddu mii dafa jonge ba xamu fi muy taxaw ragal naa di boo ko mënta affronté mu dawaat génn kër gi de dellu fi mu nekk en tout cas daal li ci kanam rawul bët de li rawul bët kay mooy diggante Ngagne Séré mi ak ki nga xam ne moom moo nekk Père Bokar tig na Ngagne Séré takkare nee da koy takkare à fin ñu mën a noppalu ci Ngagne Séré nag mu dem sëyi moom it ndax il est temps moom it mu dem sëyi waaw mu ngi nekk fi di muur gaa yi ñuy sëyi rek waaye moom it nag jot na mu dem sëyi mais nag xew bu nar a rëy nag xew law beex leew bu toll ni Ngagne Séré mi naa xew moom bu xewee kenn dootu xew ci commune bi wala boo ku nar a xewati da nga koy laaj autorisation pour mu jox la autorisation nga mën a xew ndax Ngagne Séré mi ma gis sax xewam wartu yomb de diggante bu nar a tas kay mooy diggante yaay ak doom diggante Salimata mi di Sasa ak yaayam bi di Aïssata Kane diggante bi daal xam naa ne nar na tas ndax Binta mi nga xam ne moom lañ joxoon téere bi na ko demal nga ko ci dàppal Sasa bi téere boobu daal dina feeñ ndax moom Binta mi moo ñëw ba Sasa daal di waxtaan ak moom laaj ko nag biir waxtaan bi mu laaj ko na ko an sa jëkkër ji parce que man gisuma ko depuis ma ñëw ba léegi Sasa daal di ko xamal ne ko sama jëkkër dafa dem ay ci ñaareel bi moom Binta mi nag yëgutoon sax lu xew ndax kii di Sasa moom moo ko daal di nettali histoire bi nga xam ne xaw na ci digganteem ak Papa Seck moom Jeynaba mi nag daal di ko xamal ne ko carrément sa yaay joxoon na ma benn téere boo xam ne dina téere musluwaay la waxoon na ma takk ko sa dàppelal bi te takkoon naa ko kii Sasa nag gis ngeen bi mu jotee ci téere bi réaction bi nga xam ne am na ko ndax nee na ko sama yaay ci boppam dañuy muslu ci moom kon moom naka la mën a joxee musluwaay même bu doon musluwaay tamit kanaaw na mën na ma ko jox man mi ndey mbili gi na ma def ko en tout cas loolu moo nekk si sax ndax bu nekkee
fekkee Aïssata Kane mi dafa ut musluwaay diggante Sasa ak Papa Seck normalement musluwaay bi war na ko mën a wax Sasa wala mu jox ko ne ko am dafa lii sa bopp lal wala dafal nangam ak nangam mais mënoo jël téere nga jox ko benn xale bu ndaw mu dem mu def li muy def ba pare nga ne ko bëgg wax kenn kon dañuy jàpp ne moom Aïssata Kane mi moom defkat la ku ne xam na defkat la sax waaye lim def nii gën na pirati ndax imaginer yow nga maye sa doom ba pare war ko teg gàcc bi nii est-ce que à la fin Aïssata Kane moom bëgg na Sasa lii rek lañ naan paaka bu lay rendi sa waay moo koy daas wala boog la Elaf Njaay di wax naan boo rendee say noon sa mbokk daal di jeex bu amee kër guy tas kay kër Issa Ndiaye la te moom mii di maire Issa Ndiaye moom moo tas këram ndax naka la ñuy añee ba pare Juma Caam daal di ko jox kaas bi mu récité ko ba pare wëlbatiku di wax di ko gaariwaale lii nañ naan du ma topp diw daa fekk fi ngeen jëm sa réewul mu mel ni Juma Caam mii nag daal dina riposte ndax topp nañ ko ba mu sës ci miir bi daal di riposte attaqué dal ci kaw ki nga xam ne moom moo nekk Issa Ndiaye daal di ko fàttali loo xam ne moom maire Issa Ndiaye mi mën na fi doxee malaise mën na doxee fii dund ba dee te liñ ko Juma Caam wax nii nag du ko mos a fàtte ci kaw suuf gis nañ réaction bi nga xam ne moom la Idi am ñëw daal di attaqué Juma Caam dóor ko mais Idi daf ko gros erreur sa yaay nag dëggantaan nag bu ñu waxee dëgg rek lim daf nii nag en tout cas rafetlu mu ko waaw Juma Caam tamit ni mu ko attaqué ci biir mbooloo mi en tout cas lii la ñuy wax rek yaa fii nga ko waxee fii laa lay tontoo lii moom dëggantaan noonu la ndax fii la ko waxee mu tontoo ko fii mu mel ni Juma Caam daal dina sës mais gars yi man daal mais sama commentaire yi jaaxal nañ ma nag commentaire yi amul kenn koo xam ne sax moom xaw na ci ànd ak Issa Ndiaye ñëpp Juma Caam lañ ànd mais c'est normal nag parce que Juma Caam maire Issa da ko sonal yàgg ko topp sonal ko gis nañ réaction Dieynaba Tall ñu rafetlu ko loolu réaction bi nga xam ne Dieynaba Tall am na ko ci kanam Ibou daal di ko wax ne ko sa yaay ci boppam ngeen war a calmer sa yaay ci boppam ngeen war a wax li nga xam ne moom moo nekk dëgg ndax dafa topp Juma Caam ba Juma sës ci miir bi te nee na ko bu doon man sax dina gën a garaaw heureusement ba doon ki nga xam ne moom moo nekk Dieynaba Tall ndax Dieynaba Tall mi xam naa ko bu baax yombut mer waaye fi su meree rek dina daal di déconné Juma Caam tamit loolu moo nekk ci moom en tout cas jàppoon naa ne kàddu yu nga xam ne Dieynaba Tall ni wax na ko dina ko dégg ba du dugg ci nekk Xassa di ko attaqué waaye amul ci loolu mooy mu dugg nekk Xassa attaqué ko waaye jëlew ci lu ko neex ndax doomam bi di Xassa xamal ne ko ne carrément Juma Caam képp koo xam ne jóg na pour dal ci kaw sama kaw ngay jaar ba pare door a egg ci moom te pare naa koo xam ne taxaw na pour wax lu ko naqari wala mu def ko mën nga koy jàmmarloo fii laa la yàgg a xaar ndax yàgg naa wax bu ngeen xoolaane épisode yi jàll yàgg naa wax ma ne Xassa mi dafa war a jël responsabilité am porté rek nga xam ne moom moo nekk Juma Caam tey nag wane na carrément que ni moom mi jël na responsabilité te dina porté rek nga xam ne moom moo nekk Juma Caam ndax bu demee bay wax ak papaam bi nga xam ne moom moo ko jur ci ton bii nii kon moom mi Xassa jàpp naa ne tey jël na responsabilité am dëggantaan en tout cas képp koo xam ne kontaan nga ci Xassa réaction bi nga xam ne am na ko ak Juma Caam réaction bi nga xam ne am na ko may leen ma ay kër ñoom ñaar ci commentaire yi waaye gars yi na kër yi bëri ci commentaire yi waaye maire Issa Ndiaye nag sa kër yow yaa ko tas du kenn kurut yow parce que nga jàpp xale yi di leen torturer di leen malplacer lu ne nga yàq leen ko lu ne nga wax leen ko ba tey mu ngi nii danañ ba fépp kii heureusement bi nga dalee si Juma Caam rek xam naa ne lii moom Dieynaba Tall maîtrise bi mu am parce que yàgg na ci néegu sëy yàgg na affronté wax naa leen ma leen Dieynaba Tall li nga digganteem ak Marième Faye Sall moo gënoon compliqué moo gënoon métti te lu métti moom toog na mu xaar ko fa affronté na kon maire Issa mi du ko jaaxal mais Juma Caam mi nga xam ne yii xamut ci dara xamul daraay histoire xamul daraay coow xamul daraay buntu xataal tey lii bu ko nar a dund day métti ci moom moo taxit ba mu demee ba nga xam ne sës na mu daal di fépp attaqué ki nga xam ne moom moo nekk maire Issa daal di ko wax kàddu yi nga xam ne kàddu yu doy waar la li leen andiloon ci analyse bi bëggoon ko partage ak yéen maa ngi leen demande ngir yàlla gars yi abonné leen waaye gars yi abonné leen te ngeen amee vidéo bi gars yi abonné leen parce que ñuy xoolaan vidéo yi ñëpp bu ñu abonné woon konoon seen bi page na fii mais ñu bëri du ñuy abonné dañuy ñëw rek xoolaan mu jeex ñu dem danañ ci boole abonné nag danañ ci boole abonné sama vidéo yi ndax temps bi ñuy jël ak heure bi ñuy jël di ko defar vidéo yi day guddi lool kon li ngeen ñi mën a fay rek mooy ngeen ñu abonné dooleel ñi ñu may ay kër ci commentaire yi di amee sunu vidéo jaa ngeen jëf